bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi di nuyu te di leen ziyaara bu baax te du leen ndokkeel ci ajjuma ji di ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ñu tawfiq lépp lu ñu ci séddale ci aw yu kenn bañ ci ëpple. di yeesal suñu ñaan jëme ko ci sosoon barab bi di sëriñ Mamour Mbacke ibn Cheikh Mouhamadoul Fadil, ñaan yàlla dolli ko njéggal, dolli ko yërmande, dolli ko tawfiq ak xéewali barsax, yàggal fi doomam sëriñ Moustapha ak mboolem njaboot gi, yàggal fi mboolem jullit ñëpp ci ñu ànd ak wér ak tal. ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëw ci fàttalante gi ñuy def lu jiitu xutba ba arab bi imam di def, ñu tudde ko bayaan li muy tekki mooy leeral. suñu tomb tey nag ñu fas yéene ko jëme insha allah taala ci jumtukaay bi ñuy wax téléphone, di jumtukaay boo xam ne néewaane fi ne nii koo xam ne toll na ci nekk mukallaf di góor wala mu jigéen ba noppi ñàkk ko. di jumtukaay bu bokk suñu dund, di jumtukaay bu ñuy jëfandikoo mu am njariñ lool ci ay wet, bari lool ay lor ci ay wet. xëy na beneen yoon des na dikk ci njariñ yi ci wet, dikk ci lor yi ci wet, waaye sunu waxtaan tey mi ngi jëm ci teggi ni ki nga xam ne mooy woote téléphone, teggi ni war a sàmmanteel buy woote téléphone. bu ñu ko waxtu yu mayee ñu ñëw it teggi ni kiy wuyu moom it teggi ni war a sàmmanteel. lislaam diine la joo xam ne day jàngale nit ki lépp lu muy dund mu sàmmanteeg aw defiin woo gën a rafet, woo gën a taaru. téléphone nag bokk ci liy lëkkale nit ñi, liy jokkale nit ñi, bokk ci liy bokk ci yu bare bari. danañ beral waxtaan ay njariñam ak i loram insha allah. ki nga xam ne mooy woote téléphone day am ay teggin yoo xam ne da koo war a sàmmanteel. yooyu ñu jëfandi jële ko ci lu jiitu téléphone am, li ñuy wax teggini al adab al ijtimaiyatul amma. boo koy jàng ci ngay mën a balloo teggin yi nga xam ne kuy jëfandikoo téléphone war na koo bàyyi xel. la ca jiitu mooy yow miy woote téléphone boo woo nit ki la nga war a njëkk a def mooy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. la nga war a njëkk a def mooy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, mooy nuyu ki nga xam ne moom ngay jokkool. bañ a seet rek di wax, moo xam sa soxla la, moo xam jàmmante boo miin, moo xam ci wolof la, moo xam ci tubaab, waaye jàmmante buñ miin ci askan wi, moo xam sawa la ci tubaab wala lu ni mel, moo xam na nga def ana waa kër gi wala lu ni mel. waaleykum salaam. war nga bala nga koo tàmbali nga wax assalaamu aleykum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne dafa ñëw di leen laaj lu jiitu mu leen di wax assalaamu aleykum bu leen ko wuyu. nit ki bu ñëwee di la laaj ab barab wala di la laaj dara ci waxul assalaamu aleykum mën nga koo bañ a wuyu. kon teggi ni nuyoo daal di feeñ foofa. waaleykum salaam wa rahmatullah mooy yow mii nuyoo nga ne assalaamu aleykum. bu la neexee ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, bu la neexee ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. foofu la nuyoo yam moom moo si xaru taxiya. ka nga xam ne mooy wuyu téléphone nag teggin ba mu war a jëfandikoo foofu mooy wax la wa aleykum salaam wa rahmatullah. wax la wa aleykum salaam wa rahmatullah. bu dee assalaamu aleykum nga wax, bu dee assalaamu aleykum wa rahmatullah nga wax, bu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsani minha, mooy fii yaa ngi ak ahsan minha lu gën a rafet. yàlla nee na bu ñu leen nuyoo mi ngeen delloo nuyoo ba na gën a rafet. asalaamaaleykum mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen,
wa aleykum salaam wa rahmatullah mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen ak yéen ma day yàlla. assalaamu aleykum wa rahmatullah bu ko waxee nag nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu doolu ci ne ko yàlla na barke bi yàlla dolli ko ci. kon loolu kii nuyoo war na ko bàyyi xel ki ñuy nuyu it war na ko bàyyi xel ci ab téléphone waaye bul tëb rek di wax sa soxla. ñaareel ba mooy yow mii nuyoo yow mii woote téléphone bokk na ci li nga war a njëkk a def mooy xamle sa bopp. bu ne laajee kooku dangaa war a xamle sa bopp mooy ne man la diw kii woote kan la man la diw bul wax ne man la bul yàq temps ak nit ki it nag ci lu ko jërut sa waay xamuma kon ndeke enregistré woo sama numéro kon xàmmee woo sama kàddu sa waay li ma la woo lépp nga naan ma kokkan la yooyu yëpp jërut dañ laa la kokkan la neen man la diw ca bul def benn junji. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dañoo toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko fëgg ñu ne ko koo kan la mu ne ko mana mu ne mana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mana sib ko lool lan moo la tey wax saw tur kon boobaa da ngaa war a wax saw tur yow mi nga xam ne yow yaay woote ci teggi ni kii woote la bokk na ci teggi ni kii woote boo woo nit ki mu sone ba coupé nga woowaat ko mu sone ba coupé nga woowaat ko mu sone ba coupé muy ñetti yoon teeyal nag bul woote waat may ko diir boo xam ne bu dee da doon julli mën naa noppi bu doon da doon sangu mën naa noppi bi doo dafa yor wérdul maquusam di ko wérd mën naa noppi bu doon dafa yor ab jukkib alxuraanam mën naa noppi bu doon dafa yor jukkib xasidaan di ko jàng mën naa noppi waaye boo wootee ñetti yoon yoo xam ne dafa sone ba dagg li leen lislaam jàngal mooy al istizaan maanaam yëglu ñetti yoon la war a doon bul ko weesu teeyal ab diir sallallahu alayhi wa sallam ne képp ci yéen ku yëglu ñetti yoon ca kenn wuyu ko dellu kon li nga ko jàngee téléphone moom mooy kon boo wootee ñetti yoon tegaloo ca kenn wuyu la teeyal bul insister ndax xamoo diggante bu ko fekk ji lu mat a bàyyi xel ci teggi ni bokk na ci teggi ni nga war a jëfandikoo mooy boo koy woo muy jokkoo nga may ko ab diir doog a woote waat bokk na ci li gën a mën a tourmenté nit kuy wax ci téléphone di woote di wax téléphone ba noppi li tuuti sa nopp naan tiit mu leer ñi ngi lay woo daanaka dañ lay perturbé kon boo woo nit ki fekk muy jokkoo may ko ab diir boo xam ne jàpp nga ne jokkoo ba war naa jeex nga doog a woote waat waaye foo wootee da ngay woote ñu naan day jokkoo ngay téye mu naan la day jokkoo ngay téye nga naan jokkoo ba mu dagg ba dugg ba dookal nga daal di raccroché daal composé waat mu naan day jokkoo déedéet loolu bokku na ci teggi nii bokku na ci teggi ni kon nga moytu loolu bu baax a baax bañ a insister ci loolu bokku na ci teggi ni woote téléphone yooyu muy woote nga muraat nga sàmmonteeg ay waxtu yoo xam ne da nga naan waxtu yii di waxtu yu war a woote waxtu yu jiitu mooy ñetti waxtu yi yàlla tudd ci suuratu nuur muy lu jiitu julli suba waxtu la yoo xam ne waxtu la ginnaaw julli tisbaar digg naaju tàng waxtu la ginnaaw julli gee jëm guddi gi waxtu la ñetti waxtu yooyu loo ci woote na nekk yitte mag ñi saa bu ñu la ma saan gis digg bëccëg ñu ne lu muy dox mbaa jàmm ku fëgg guddi ñu ne mbaa jàmm ku fëgg lu jiitu julli suba ñu ne mbaa jàmm ñetti waxtu yooyu la yàlla tudd salaatu awratin la ñetti awra la ñetti waxtu la yow mi woo téléphone nag waxtu yooyu nekk waxtu yu ñor nga doog a woote bu ñëwee ci tegg ni kii wuyu danañ ko leeral moom it saa boo gisee ku woote waxtu woowu na mu war a yitte woon ak kooku ndax day xam ne dafa jàpp ne kii moom li muy dox lu war a ñor la war a doon kon yow mi sàmmante yow mi woote téléphone waxtu yi ngay sàmmanteel bokk na ci ñetti waxtu yooyu nga di ko moytu fii yaa ngi koy man du léegi suba bëccëg nit kaa ngi nelaw wala mi ngi dallu waxtu dallu la danañ ci ñëw di lu ma ta bàyyi xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne qiilu fa inna shaytaana laa yaxiiru dallu leen bu bëccëgee nelaw leen tuuti ndax seytaane da ko def seytaane amul jotul dal muy lu baax doon dañuy wax ne 30 minutes bëccëg moo gën ñaari waxtu yu guddi fanweeri minutes bëccëg mën naa gën ñaari waxtu ba ñetti waxtu yu guddi ci nit lu baax a baax la
léegi kon waxtu woowu da nga koy war a moytu waxtu guddi nag waxi noppi moom it noonu ak situation yoo ko mën fekk koo xam ne bëccëg yëpp mi ngi kër yi ba dem këram war a waxtaan ak ay soxnaam war a waxtaan ak ay njabootam nga lonk ko téléphone farat la war doon. léegi tege mooy boo woo nit ki te yëg ne day nelaw am na lu jiitu ci ma waxee yëglu gi wax sa tur boo woo nit ki bokk na ci li nga war a njëkk a laaj mooy mbaa fekkuma la nga jàpp loolu teggil la muy war a jëfandikoo mbaa fekkuma la nga jàpp ndax am nga tuuti waxtu yoo mën a waxtaan ak yow mu ne waaw jàppoo mu ne déedéet jàpp ma def ma dara ah suñ mbaa fekkuma la jàpp déedéet jàpp ma de nga doo ko tàmbali wax waaye léeg-léeg nga woo nit fekk ko jàpp lool ca du la mën a wax dara ngay wax rek léeg-léeg mu laal téléphone ba mu coupé doo am xelum ne kii dafa jàpp wala dara waaye nga lonkaat ko lu ma ta bàyyi xel boo woo nit kii it yëg ne kii dafa nelaw day nelaw wala dafa jàpp ak xeetu jàpp bu man doon ci misaal woo nit ki yëg ne kaddu gi ngay dégg kaddu ku doon nelaw la yaa ko yee la nga war a def rek moom moo dal di jéggulu raccroche bu dul loo xam ne mënut a ñàkk lu daar loo xam ne mënut a ñàkk daruura la lu mënut a ñàkk ci mu yëg ko fi saasa nga yëgal ko waaye lu dul loolu boo yëgee ne mi ngi nelaw ci kaddu gi da nga koo war a wax ah maa ngi jéggulu de ba ci kanam naa la woowaat insha allah ok waaye ñu bari dañ nay woo yëg ne kaddu gi yaa ngi doon nelaw ñu sa waay da ngay nelaw sa waay kon da nga doon nelaw sa waay patron nga de heure bii ngay nelaw ay waay sa waay daal yow daal waaye yow sa coupeel nga naan ay patron nga ak yooyu yëpp waxul loolu yow li nga war def mooy coupé ndax fi nga ko fekk du waxtu du jamonoy wax moom nga fekk mu jàpp ma ñooyam nga woo nit mu ne la damaa jàpp boo ma mayoon tuuti mu ne déet li ma lay wax du yàgg may ma tuuti rek waaye yow kii xamul situation yéen la nekk bu yàgg rek nit def dama ko koo xam ne dafa maa woo ma ne ko suñ boo mayoon tuuti rek damaa xaw a jàpp tuuti rek ci kanam tuuti ma woo la mu insister ba noppi ne ma tuuti laay wax taxaw rek ma daal ne ko bismillah mu tàmbali nag sëñ bi laaj ay question yoo xam ne ma ne ko sëñ bi damaa bëgg a tuur ndox xam nga foo toll ma ne ko damaa bëgg a tuur ndox lii ma bëgg mënut a xaar moom yow lii ngay def mën naa xaar man ko nag wa jawasu tasrihahu inda al balid in kaana laa yafhamu tal yu xam ñu fit sëñ Tuubaa nee ne saa boo xamee ne ki ngay junj du dégg li nga ko junj bay boo nga leeral ko lu leer nag ñi nag mu leer ci boppam waaye keneen damaa jàpp doon na sëkk bu lijjanti loo tax jàpp sa waay loo def déet loo defa mënoo wuy téléphone waaw mënoo wax ak man tuuti sa waay nga naan da nga jàpp lan ngay war a def sëñ bi coupeel loolu mooy li war sa diggante ak moom bokk na ci teg gii ni woote téléphone nga bañ a guddal waxtu yi ma wax léegi ba léegi ci waxtu yi bala maa génn waxtu yi awqaatu salawaat kenn wur cee wat téléphone li ñu naan fay leen téléphone yi ci jàkka yi képp koo xam ne ab jullit ngay xam teg gi ni téléphone sa waxtu boo ko xoolee muy waxtu julli waroo woot téléphone diggante biñ noddee ba mu leer na jàkka yi sërmal nañ diggante yooyu waroo woot téléphone bu ñëpp sàmmante woon ak moom du jar ñu naan fay leen téléphone yi ci jàkka ji du ko jar ndax kenn du la woo ci jàkk ndax dana xam ne yii waxtu yi la yoo xam ne waxtu yuñ wërta woote la ndax waxtu wi nit ki jokkoog boroomam soxla wut jokkoog keneen sa sal yu sàll mu mën a jàngale mi ca sa xorom loolu ndeysaan day wax ne boo demee ba toll ci war a jamono jaamu yàlla yooyu boo fa jëlee téléphone di wuyu mi ngi mel ne rek nit keneen ku la woowoon ñaan day jokkoo fi ni malaykam nee na malaykam xéewal bi bu ñëwoon di séddale fekk ngay jokkoo téléphone mu ne yàlla kooko dem naa waaye day jokkoo naa ko bàyyi ba kanam aw jàngalin la waaye nit ki wër ngaa bàyyi xel ci waxtu yooyu bañ koo woote li nga tege mooy bañ a guddal bokk na ci teggi ni woote téléphone bañ a guddal ci ab téléphone koo xam ne saa bu gisee numéro bi siit sa waay kii di moom sa waay bu la xasee long da ngay tiit nga xam ne soo gisee numéro da ngay tiit ndax moom du wax farata te dana la téye diir bu dul jeex diir bu yàgg ñun ñëmul jot googu dangay faral di wax da ngay gis koo xam ne day yor ab ligne di xool ligne bi ba mu nar a jeex tey mu leer na tey lay jeex muy seet ay numéro soxlawul kenn de day seet numéro bu mu njëkk a jot lonk ko waaw di wax rek jëmale bu kenn xamul déedéet loolu ay teggin teggini téléphone wax soxla bu soxla sa jeexee nga taxaw waaye wëree suta guddal ab téléphone yàggal ko lool ba dàccloo ki nga xam ne moom mooy wuyu wala fu mu gisee sa numéro daal di jaaxle wala mu coupé
bokk na ci yi nit ci war a sàmmonte ci teggini téléphone mooy rafet njortu ci ki ngay jokkool, rafet njortu ci ki ngay jokkool, dogal ko ay ngant. woo nga téléphone mu sone nga woote waat mu sone nga woote waat mu sone, seytaane yi wasisu fi suduri nnaasi min al jinnati wan naas, mu ne la dalaa bañ a wuyu, gis na sa numéro dalaa bañ a wuyu, yaa ngi koy woo dalaa bañ a wuyu. léeg-léeg sax nga woote mu sone ba dagg nga woote waat ñu ne la day jokkoo, nga coupé woote waat mu sone waat ba dagg nga ne dégg nga wuyu na fi nit ci diggante bi damaa bañ a wuyu, te fekk sa laaw demul noonu. seen nga téléphone boo ko tegee bu nit doon woote ci téléphone bi, bu keneen doon woote doonte wuyu woo téléphone bi dañ naan la day jokkoo, te ki ngay borom téléphone moom maa ngay chargé téléphone ba, am na koy woote nga woote ci kaw kooku dañ naan la day jokkoo, nga coupé waat woote waat mu sone waat, seytaane ne la dalaa bañ a jël na kenn yow dalaa bañ a jël. waaye boo rafetoon njort sa diggante ki ngay woote ba noppi nag dogal ko ngant, amaana day julli, amaana day nelaw, amaana day chargé téléphone bi, amaana da koo silencier bi mu duggee ci jàkka ji fàtte ko, amaana dogal ngant. jullit day rafet njort ci mbokkum jullitam, bul ñaaw njort benn yoon. li la seytaane jox bu ko jëlal li rafet, xalaat yi rafet yi baax nga jël ko. bari na diggante yu mu yàq, gis naa fi ko doon wax ne diw dootuma ko wuyu téléphone ndax dama koy woo du ma jël, te ba mu gindi ko kooko maanaam yëgut woon ne mi ngi koy woo, kon li ma ta bàyyi xel moom mooy da ngay rafet njort sa mbokkum jullit, jël sa bopp teg ci palaasam, bàyyi ko xel bu baax a baax. boobaa dana tax ba seen diggante jokkoo gi dana yomb. waaye dogal ko ngant, nit day dogal ngant mbokkum jullitam. bokk na ci teggini téléphone yow miy jokkoo li ñuy wax isaalul xabar, booy jox nit ki ab xabaar rawatina bu neexul nga def tamhiid maanaam def laltaay introduction mel ni dara xewut, jàmmante na nga daan jàmmantee, wax na nga daan waxee ba àgg ci xabaar bi ngay bëgg a jox. waaye asalaamaaleykum, waaleykum salaam, sa waay yow na nga def gën naa la dégg nga ne yow sa waay xanaa yëgoo li xew diw sëñ diwa faatu, soxna diwa faatu, sama baay diwa faatu. déedéet du noonu kenn ko jàlle fawaat ab xabaar yu mel noonu jàmmante na mel ni dara xewut. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu nee nañ bis bi mu nelawee ak ngan ak céet amoon na këram, maanaam ñu yendoo céetal ba ngoon ñu doog a yëgle ne nelaw na, yendoo céetal ba ngoon ñu doog a yëgle ne nelaw na. Umu Talha nu mu defoon ak Abu Talha doomam dafa feebar loolu mooy isaalu xabaar bu wér bu yiw. doom ji feebar, Abu Talha guddi jot mu nekk di sonn ba guddi liggéey jot mu dem bàyyi ko fi dem julli ji gee, ñëw delsi ba mu daaraan agsi fekk doom ji faatu ci diggante bi. mu ñëw laaj yaay ji nu xale bi def, mu ne ko askana maakaan gën naa dal léegi, gën naa dal ji moo yëngootu far na faatu la jublu, waaye moom mu jàpp ne kon tane na la jublu. nee na ñu daal di waaj daal di reer tëdd ba góor soxnaak nit ak soxnaam séq la ñu war a séq. nee na bi fajar jotee nag mu doog koo fëgg ñu jug war a julli fa suba. mu ne ko Abu Talha ndax bu la kenn dénkoon alalam ñëw di ko jël si, bu ko jëlee kenn da ngeen dégg si dana la naqari wala da nga ci am looy coow wala looy mettlu. mu ne ko déedéet, mu ne ko sunu doom dañu yàlla dénkoon jël la ko. Abu Talha daal di mer daal ne ko lan moo tax waxoo ma ko ci guddi gi ba may séq ak yow dara. bi ñëwee yàqu yoon daal yàlla na yàlla barkeel seen jote boobu, yàlla na yàlla barkeel seen jote. Abdullahi mi ci juddoo am na fukki doom ak ñaar ñu mokkal alquran. loolu mooy isaalu xabar day am nawaya, day am noo koy defee. waaye am na ñoo xam ne saa buñ la jokkee dañ lay wan ne la maanaam tëlu ma jàmmante, tëlu ma wax, tëlu ma maslaa ndax nangam moo xew. ci am na xamoo foo ko fekk, xamoo mi ngi dawal, xamoo dana ko perte bi, xamoo ndax am na ñoo xam ne amul dañuy perte contrôle. yenn mbir yi bu dalee seen kaw tëll diggante boobu dootu nekk, dañuy absenté wu. kon xamoo fu mu teg, moo tax jar na sax laaj ko foo toll. mu ne damay dawal nga ne ko baal su keneen naa la woowaat ndax xam nga boo ko jox foo toll man de maa ngi nii doon bëgg añ. da ngay bëgg añ, waaw kon baax na boo xéwloo ba noppi ñu déggante. waaw ndax foofu boo ko joxee am na xabaar yoo xam ne boo ko joxee nit ki yàqal ko loo xam ne jëru ko te noonu.
mbokk ñëw ngi jéglu baax a baax insha allah taala aljuma ji di ñëw dañuy waxtaan nag ci teggi ni kii wuy téléphone it yi mu war a sàmmoonteel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu